ok gars yi ba ñoo commencé maa ngi leen fàttali bu baax a baax ngeen ni like vidéo dañ ko like xam naa ne bu ngeen ko like mais dañ koy fàtte kon bokk likeal vidéo bi nga seetaan ba pare après nga daal di partager. bu sama conscience tranquille mun naa jàkkaarloo àdduna yëpp xeex ak ñoom na sama conscience tranquille mooy maanaam li may wax na ma wóor ni dëgg la daal bu ko àdduna doon weddi tamit du ma lijjanti saa yu ma tëddee damay nelaw donc bu affaire bi amee bon j'ai envoyé le message boobu maa ngi woon ci waar yónnee naa ko ñaari nit yoo xam ni yu jege Sonko yu jege aussi El Malick ils m'ont approuvé comme quoi que affaire bi am na donc wax ma ci seen xalaat man leen nan ngeen ko gisee donc ñu wax ma ci seen xalaat ne ma liñ ma wax lii la ne ma bon affaire bi am na mais il s'est trouvé que coalition boobu dañ ko waroon changer parce que coalition bi mission mat na comme ni ko Sonko waxee woon la dernière fois ci meetingam bi coalition bi dafa amoon but benn bii bu ko taxoon a jóg coalition Sonko coalition Diomaye dafa am bii bu ko taxoon jóg bii boobu noonu mat na mooy yéegal Diomaye ci pencum ndaw réew mi ba mu matee kon mission boobu mat na sëkk léegi comme am na ay forces vives de la nation yu fa nekk donc duñ ko tasaare dañ koy réformer mooy changer tour bi changer perspective yi changer démarche bi changer point de vue bi et cetera donc loolu dañ koy changer et comme ni ñu ko waxee aussi nit yi bëgg ko nit yi bañ ko mooy dafa am ñoo xam ni comme ni ma ko waxee dafa am dañoo wër Diomaye te dañoo bëgg Diomaye préparer Diomaye ci deuxième mandat il faut dire les mots tels quels quoi parce que nëbb dëgg baaxut man mii dama leen di wax li am mooy am nañu jege Diomaye ñoo xam ni ñoom ñi ngi ci nopp Diomaye wër ko di ko xamal ne ko da nga war a def deuxième mandat ok Diomaye li mu waxoon ak Sonko mooy mandat bi du ko weesu mu xajal Sonko dem ci élection yi parce que moo waroon dem ci élection yi demul ci élection yi mu bàyyi Diomaye jiital Diomaye toog loolu moo ne woon waxtaan bi waxtaan ba 2 ans la woon ñu weesu 2 ans yi Sonko na ko continuer amul benn problème jarul sax ay 2 ans ñiy tas ay assemblée di tegaat continuer 5 ans yi boo paree sa 5 ans ñu préparé ma man ma toog parce que préparation bi yëpp du woon Diomaye doon président Sonko ne woon président moo musa doon démarche bi mu neex mu naqari Sonko moo musoon doon démarche bi moo ne woon Sonko doon président musul doon démarche Diomaye doon président donc Diomaye est un président par accident qu'on le veuille ou non donc nag léegi nag palais moom dafa am yeneen réalité yu fa am boo ñëwee toog ñu xam loolu waxu nguur xam loolu waxu régime xam loola waxu ay état et cetera l'appétit vient en mangeant maintenant ñi wër Diomaye dañ koy xamal ni war ngaa mun a am sa benn deuxième mandat loolu moom moo tax Diomaye aussi jël ay nit yoo xam ni wërale leen ci wetam moom jàpp ni war na am mun a am deuxième mandat ba pare après ñu doog a jox Sonko léegi nag le problème kilaane moom mooy Diomaye ba léegi leeralagul Sonko du ma ne wii du ma ne non foofu la nekk maanaam waxul Sonko carrément que bu mu paree 5 ans bi dinaa la xajal nga ñëw c'est le Diomaye li mu wax Sonko mooy du ma ne wii du ma ne non Sonko fu nekk nii ci lu muy dund ci loxoy Diomaye mooy du ma ne wii du ma ne non Sonko munul waat ni dina dem munul waat ni du dem parce que Diomaye leeralu ko dara comme quoi que du ma ne wii du maanaam daal jàppale ni Diomaye dafa wax Sonko ne du ma ne wii du ma ne non ba xam yow finalement 5 ans yi ñu waxante woon yu ma la bàyyi woon da nga koy def bàyyi ma man ma ñëw ñu def ay élection bu ma gagné mais Diomaye lu mu ko kii mooy du ma ne wii du ma ne non donc Sonko mi ngi taxaw ci du ma ne wii du ma ne non wu Diomaye donc léegi nag ñi nga xam ne dañuy préparer Diomaye ci deuxième mandat ñooñu ñooy ñum clan Mimi Touré bi dafa am clan Mimi Touré lu tax Mimi Touré Diomaye soxla ko parce que Mimi Touré mooy récupérer ji ñi nga xam ne mooy ñoo desoon fële maanaam ay mbalitu APR ay mbalitu PDS ay mbalitu ay résidus PDS résidus APR les résidus ñooñu la Mimi Touré wala dajale autour de la coalition Diomaye ak nu ñu ko mën a tuddee
donc créer seen force muy force Diomaye parallèlement Diomaye am benn force am à côté léegi force am boobu nag Mimi Touré moo ko jiite te Sonko xam na ni Mimi Touré moo jiite force bu war a dajaloo autour de Diomaye cercle boobu ñu war a def autour de Diomaye pour am force politique moom Diomaye am force politique am te wax naa leen ci biir force boobu am na nijaayu Diomaye boo xam ne turandoowu Diomaye la mi ngi ci biir palais ba mi ngi ci biir palais ba toog kooku moom contacté na ma fii di ma wax ay waxu mouvement soutien à Diomaye ma ne ko teg ko ci suuf wax naa ko mu ngi may dégg ma ne ko teg ko ci suuf donc Diomaye it dafa jël ay nitam wërale leen boppam amul kenn ku wër Diomaye ku nekk ku jege Sonko amul kenn ku wër Diomaye takkaloog Diomaye di partager ak Diomaye ku wër Sonko loolu amul qu'on le veuille ou non kan moo fa nekk ay ñoom Mor Sarr fa nekk turandoom bu mu jël def ko conseil spécial muy Diomaye muy nijaayam mu dem jël ay Mimi Touré ñu wër ci wetam donc amul ñu koy les véritables conseillers de Diomaye amul benn nit boo xam ni day nekk ak Sonko suba ak ngoon guddeeg bëccëg donc Mimi Touré loolu mooy liggéeyam foofu Diomaye da ko fa teg pour mu préparer ko moom tamit terrain au cas où mooy bés bu classement amee wala dara amee au moins moom dina am benn Mimi Touré bu koy wutal ay nitam ak ay et cetera autour de lui. léegi problème bi foofu la nekk problème mooy ku nekk ngi wure diggante Sonko ak Diomaye ku nekk ngi wure Sonko mi ngi wure moom pour moom nu muy moom ak Pastef Sonko mi ngi wax man je sais que Diomaye du fi jëlee Mimi Touré parce que da koy arrangé lu baax ci moom la bu Sonko doon reyanteeg Mimi Touré fii ba abadan daay man Diomaye du ko bàyyi Diomaye tey la koy gën a jàpp parce que Diomaye dans sa tête ak programme bi mu am du Sonko 2029 nee naa leen Diomaye ma gën a jege Sonko de mais Diomaye programme am du Sonko 2029 de déedéet du programme mu Diomaye il faut que ça soit clair léegi nag Mimi Touré moomu noonu Pastef accepté wuñ ko nanguwuñ ko tey jii Diomaye moom moo ko jël moom moo ko fal pour fu nekk nii coordinatrice li nga xam ne mooy Diomaye président mais ñoom Sonko ak Pastef nee nañ ànduñu ci tey ànduñu nee nañ dirigé wu leen loolu xam nga leer na waa Pastef nee nañ ñoom Mimi Touré mi dirigé wu leen du seen kilifa yilifu leen ci coalition bi kooku leer na naññ ñoom moom loolu lañ wax sànq bu ñu waxee dañ ne Mimi Touré accepté wuñ ko dirigé wu leen te du leen dirigé donc que ça soit clair bi nga xam ni Diomaye moom aussi qu'on le veuille ou non parce que Sonko mënul ñëw taxaw wax ci Mimi Touré wax ci ki nga xam ne Abdourahmane Diouf yow nga ñëw di ko désavouer publiquement di wane da Sonko Diomaye dafa désavouer Sonko publiquement mooy ab kilifa gu ñëw taxaw wax ak nit yi ne leen kii nii moom dañ c'est vrai parce que Mimi Touré moom dañ ko épinglé loolu lu fi nekk la loo xam ne du Sonko moo ko créé IGE ñëpp xam nañ ko loolu lañ ko dàqee CSE et cetera après bëggoon ko recycler ci assemblée nationale ba après mu dem yoonam donc loolu du Sonko moo ko créé Mimi Touré a été épinglé par un corps de contrôle mi ngi fii taaju document yaa ngi fii dañ leen koy liiral sa ay heure boo leen neexee ñëpp nga koy wax donc lan moo tax Diomaye bu ko préserver foofu noonu malgré lu discours bi Sonko def moom Diomaye bu ko garder mais c'est parce que Mimi Touré est très importante pour Diomaye est très importante pour Diomaye mun na ko dem récupérer ñi nga xam ne dañ leen fee fal ba pare te ba léegi tooguñu mais est-ce que mais Mimi Touré bu mu bàyyanteeg Sonko yàgg na Mimi Touré bu mu indee ay éléments am Sonko tere ko bokk na ci Mimi Touré comme fi faloon lu mu tudd la gaa bi ma leen doon wax tam ne woon Italie di jaay drogue te mu nekk bras droit am Mimi Touré def ko PCA fonds de garantie automobile mais ba léegi toogu fi parce que Sonko moo ñëw ne ko hey kii du fi toog te pourtant kooku Mimi Touré moo ko placé mu nekkoon Italie di jaay drogue ñu jàpp ko fa dugal ko kaso Napoli mu ñëw nekk bras droit Mimi Touré di recevoir al Mimi Touré ay client ak yooyu ñu yóbbu ko fonds de garantie automobile Sonko ne kii du fi toog te pourtant signé nañ décret bi yéen da ngeen di wax naan kii Ndiaye lu mu tuddati waa ji sant Ndiaye ngeen di wax chaque jour mais Sidi mais Sidi ba léegi toogul mais affaire boobu daf Sidi Baara ba léegi toogul
Sidi Bara ba léegi toogul yéen da ngeen di wax Samba Ndiaye est-ce que xam ngeen ni Sidi Bara ba léegi toogul Sidi Bara ba léegi nekkul PCA Sonko moo ñëw ne Diomaye kii du fi toog comme nu mu amee Samba Ndiaye Sidi Bara ba léegi toogul liggéeyu xëyul gontul mi ngi toog Sidi Bara bi newoon Napoli di jaay drop ba njàpp ko dugal ko ci kaso bi déporté ko indi ko Sidi Bara topp Mimi Touré mais affaire boobu dafa metti Mimi Touré ak Sonko mais depuis kañ ngeen gis seen relation jeex na bu yàgg muy Samba Ndiaye muy Mimi Touré muy Sidi Bara Samba Ndiaye Sidi Bara ñu ñëpp ay élément wu Mimi Touré lañ Mimi Touré moo doon am nañu rëcc ñoo xam ne Mimi Touré dugal na leen ba pare ba ñu fal leen ñu rëcc toog après kaaw Samba Ndiaye moo daanu après kaaw Sidi Bara tam daanu Sidi Bara man maa ko dénoncé fii Sidi Bara bu ñu ko falee maa ko fi dénoncé Sidi Bara Fall naan ko tub sàngara ba léegi faluwul il m'en veut toujours parce que xam na ni man maa ñëw wili pan da ko yoola ko taxaw jàmmaarloo xeex bay bëgg a dee wax naa ci Sidi Bara Fall ba sonn mais finalement toogul donc Mimi Touré bu mu tasaaroog ay Sonko du tey léegi lan moo tax Mimi Touré Sonko Diomaye bëgg fa forcé Mimi Touré mu war fa toog lan moo tax Diomaye ne force rek Mimi Touré malgré tout luñ ko jàpp ak lu mu takk ripp ak lu ko corps de contrôle yi jàpp ak lépp mu ne ala kulli aal moom da ko fay bàyyi ba pare di désavouer koo xam ne yow démb ak bërki démb yéen a newoon kan moo la ko ban relation moo fi jar loolu ban relation man ki ma nekkoon démb ak bërki démb benn Xaadim Sall boo xam ne sama cousin la ñoo dund àdduna ak àllaaxira ñun ñoo xarafandoo ñoo jàngandoo lépp ñoo ko defandoo sañu àdduna si diggante bi ma am benn DJ Gomis jaral ma Xaadim Sall génn wax li muy wax yëpp def discours am même pas ñaari 48 heures ma désavoué ko publiquement pour wane ni booy malgré li ngay wax yëpp dama ne kii man maa ko fi teg man maa ko fiy teg léegi sax xolal yow yaay waxu kii lu mu tudd Aïda Mbodj léegi man damay dindi Aïda Mbodj teg fi sama nit ah là ça devient beaucoup plus grave encore une fois il faut le dire il faut dire à Diomaye la vérité wax leen Diomaye dëgg parce que Sonko mënul ñëw samedi waxi ki nga xam ne mooy Aïda Mbodj ne am na ñi ngi préparé sax pour tëbal Aïda Mbodj pour indi beneen dame même pas 48 heures Diomaye won ko ni hey publiquement peuple bi xoola li mu wax ni loolu laay def danget Aïda Mbodj am Mimi Touré yow mii la Sonko di wax toogal Aïda Mbodj jógal dama sa yoon mais loolu mooy désavouer la personne publiquement quoi mooy wane ni man daal maa ngi fii dama dëgër bopp je m'en fous wax leen li ngeen di wax cëppi leen boo leen paree man ma def li ma war a def mais Diomaye taxawaayam bi rafetut ab kilifa taxaw wax nga désavoué ko ak nu mu bëree noonu Sonko nga xam nu mu bëree noonu ñu fi jëlee xeexam bu mu fi xeex ñooñu ñëpp dañoo mujjee doon ay noonam ñëpp a ngi sot ci bëñ di ree ñoom Sonko rek lañ bëgg mu torox Sonko rek la ñuy xaar mu yàqule Sonko rek la ñuy xaar mu dem yoonam pour ñu ñëw tafu ci Diomaye te ay mbalit lañ amul ñu njëriñ ñu Diomaye gis bu Diomaye doxee ba nii Sonko ba bàyyi ko ba ñëw taxaw nag mbalit moomu ñëw wër ko mu foog ne du fa am dara bildee wala du fa am tus ñooñu gars yi dañ leen gedd safutuñ dara il faut que ça soit clair loolu nag ku sa doomu nday moo la sa bët takk na suuf sa doomu nday moo la koy wax Diomaye nekkal nit Diomaye nekkal nit jo nekkal nit billaahi ñi lay wër nii ces lâches là ces arrivistes là ces opportunistes là ay Mimi Touré ay Abdourahmane yooyu ñiy wër la billaahi bu la jaralee ak lu ñu lay gëmloo dinañ la indil ay borom biir buy daw bi fële dañ la indil kii dañ la indil kaa bés boo ci duggee di nga wéet ak sa bopp di nga xam ne ñii ay opportunistes yu tàng lañ ñu àndaloon yëpp dañ leen a wor kon ñii duñ la fi bàyyi loolu moom il faut que ça soit clair et puis Diomaye ci boppam dafa dul président wu attention Diomaye du président wu coalition Diomaye du fa président de xaw ma daw xaw ko jàpp xaw ma kañ la ma Diomaye xamee mu ko tux xaw ma dañ ko jox benn juin xaw ma dañ ko sëf saxaar Diomaye léegi moom mooy choisir coalition Diomaye ku fay ne c'est pas vrai ki fa nekkoon Diomaye choisiru ko